bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay dafa baax ti point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye ma ñëw di fa sëll ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey le jeudi di alxamis 11 décembre ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal réunion CNG bu course hippique bu Sénégal ñu ngi ko doon amal démb ca Lotal Ngor Jaaraama kan lañ ko doon amal 17h bi mu jotee di 5h ba toftal fanweeri minute ci lañ ko doon amal en tout cas li wértéwul moom réunion boobu commencé na ci bismillahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin lañ ca doon séentu nag mooy ab dawal suñ borom dogal na ko ca am na en tout cas li wértéwul moom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci arrêté boobu nga xam ne moom lañ tabb ministre bi tabb ko ministre boobu tabb ko en tout cas daal moom ñoom ñooñee daal gis nañ ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ca réunion ba ñoom la arrêté bi bind ñoom ñooñu doon lañ leen jël di leen pointé ci place yi nga xam ne fa lañ war a nekk donte xam nañ ko sax waaye ñu gën leen koo digtal kenn ku ne mën a xam li nga xam ne moom moo lay xaar en tout cas li wér te wóor moom président bi nga xam ne moom la ñu am muy président bu bees bi mboolem ñi nga xam ne wóoyu si leen ca réunion ba ñoom ñëpp daal ànd nañ daal ne président bi daal ñun ñëpp daal ñi ngi ci sa gannaaw di la dooleel en tout cas li wér te wóor moom képp koo xam ne am xalaat bu rafet dana ko indi képp ku am xel mu rafet dana ko indi waaye ku am doole nit dana ko indi ñu boole loolu lépp daal di dajale dugal ci course hippique bu Sénégal bu ko defee course mën a suqaliku ba ñëpp mën cee gis seen bopp entraîneur gis ci boppam sooka gis ci boppam propriétaire gis ci boppam ba ñi nga xam ne ñooy seetaankat yi sax mën a assister ay course yi neex a neex bu ko defee course yi mën a am xaalis li nga xam ne nag moom moo ci coftalu mooy direction LONASE xaalis boobu nga xam ne mooy 2% yi nga xam ne dafa war a ñëw ci gafaga course hippique bu Sénégal bu CNG course hippique bu Sénégal bu ko defee ñu mën cee gis seen bopp en tout cas xaalis boobu duggagul tey bii la tombeeg la 11 ragal nañ ne daal balaa yàgg xaalis boobu war naa mën a ñëw ñu ngi leen di ñaan di leen ko dagaan ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo yor direction LONASE bi xaalis boobu di dugg ci heure bi mu war a duggee di teel a dugg bu ko defee daal ñu mën cee dawal ay jongante yu am solo mboolem promoteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi daan dawal ci course hippique bu Sénégal AIBD ñu ngi koy woowaat di ko tàll loxo fa mu tegoon loxoom neexoon na nooyoon na lool ñu ngi koy woowaat mu daal di dellusiwaat tegaat fa loxoom renaissance africain moom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon dawal ñoom it fañ ko tegoon nooyoon na lool ñu ngi koy ñaan di ko tàllalaat loxo pour mu ñëwaat wàccuwaat ci làng gi keneen ki nga xam ne moom moo di kiren moom it fa mu ko tegoon nooyoon na neexoon na lool ñu ngi koy ñaanat di ko tàllal loxo pour mu ñëwaat wàcc ci làng gi yeneen grand prix yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal moom it ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk ay promoteur daa ko tëgg mboolem promoteur bu ñu mës a tëgg rek ñoom ñoon ñëpp ñu ngi dajaloo di la tàllal loxo pour nga ñëwaat wàccaat ci terrain bi pour ñu mën a dawalaat grand prix yooyu li nga xam ne nag moom moo ci fës di course mbappat moom course mbappat boobu di côté province course boobu daal wax nañ ne daal ki nga xam ne moom lañ ko tabboon ñu naan ko Vieux Ndiaye ndekete moom dañ doon wax Ibrahima Ndiaye waaye ndeke Vieux la moom Vieux moom daal xam nañu bëree bëri xamuñu noonu sax moom mooy Vieux Ndiaye moom lañ ko tabboon waaye daal ñi ci xam ko xamaaral ko xam nañ ne moom dara ko ci ñuurul ci tabb goo nga xam ne ñu ngi ko ca tabb moom moomee buñ ko tàggoon ndax danañ ko tabb moom moomee ndax buñ ko tàggoon place boobu ñu ko jox ndax dana ko jël moom moomee buñ ko tàggoon ndax am na dara loo xam ne intéressé na ko ci course boobu nga xam ne moom moo di course mbappat ndax koo xam ne course mën naa am fii sax te doo ko dem ndax buñ la tabbee course mbappat ndax da nga ca mën a dem moom moomee li nga xam ne moom mooy li gën ci moom gënal ko moom daal moom bu soñoon daal foofu daal ñu jël fa tabb fa keneen koo xam ne daal dana mën a di seetaane ak di mën a bokk ci activité yooyu ndax moom gis nañ ne daal xam nañ ne daal buñ ko tabbee daal moom yaakaar nañ ne moom ak jotam sax muy ko mu cee mën di dem fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. La communication muy Moustapha Baw Moustapha tey da ngeen doon def prise de contact yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci arrêté bi nga xam ne mooy arrêté bu bees bi muy comité directeur bi tey yéen a ngi ci réunion bi lan nga ñu mën a wax tey ci xew-xew bi am tey muy prise de contact. salaamaaleykum Diallo salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi li ñu am lu ñu mën a wax ci réunion wu tey bi mooy réunion prise de contact la parce que CNG bi fi nekkoon mandat am dafa jeex depuis le 31 arrêté bii nga xam ne bii moom moo fal comité bu bees bi tey jii la ñu jàpp ne tey la comité bu bees bi commencé ndax dañ ne arrêté bi daf ne comité bi dafay doxal à partir de la signature de l'arrêté et tey jii mooy première réunion donc ñun ñëpp tey la ñu jot bataaxalu arrêté ministre bi di ko rafetlu ñu nommé président Mamadou Lamine Diop pour mu remplacer président Cheikh Tidiane Niang ñëpp pour rafetlu ko bureau bi muy bureau boo xam ne bii yaakaar nañ ne ay nit ñu xarañ lañ ci boole bureau bi 6 vice président la ak ay chef de je dirais ay président de commission voilà
donc loolu laa mën a wax ci arrêté bi pour l'instant. réunion bi ñu ngi ci daanaka jeexal nañ ko ñu ngi discuter est-ce que dimanche prochain dinañ dawal pour ne pas casser la dynamique mais ñun ñëpp jàpp nañu te yaakaar nañ ne bu soobee yàlla dinañ dawal loolu président bi dana la ko confirmer bu génnee léegi ci kanam tuuti incha allah. mais président lan mooy seen feuille de route ren ndax gis nañ ne bëri na jeunes yoo xam ne ñëw nañ bokk ci li nga xam ne moom mooy comité directeur arrêté bu bees bi. feuille de route bi nga xam ne ministre des sports jox na leen ko la ñu bëggoon wax. alors feuille de route bi maanaam ministre des sports dafa tànn ay nit def benn arrêté ne lii moom mooy comité bi mu xam ne moo war a doxal course bi yu ren léegi président bi ci boppam def jox ci nekk vice président bu nekk ak président commission bu nekk benn lettre de mission. lettre de mission boobu nag ku ci nekk da nga ko saytu bu ko defee prochaine réunion ñu commencé cee waxtaan pour que ku nekk décliner sa stratégie ci biñ. gars yi jóg nañu nee nañ départ bi baax na waaye lii kenn mësu ko dégg départ boo xam ne juróom-benn fas ay jiitu ci kanam Babacar Maar kan lañu dóor mu génn dóor nañ benn jàkkeer mu génn kin dóor dafa nduroog Tawfekh bu Omar Bao Junior lii ndax mbaa jàmm la course mbapat la sol nañ ay maillot bu ñu wàccoon fas yi da nga yaakaar ni match de football la ñu jëm jàkkeer bi la ñu dóor mu génn waaye ndax ay lèvre lañu course mbapat am na lèvre Babacar Maar ay lii ndax mbaa jàmm la course mbapat sax am na lèvre am na koy liggéey ci kanam am na koy travailler am na koy régler problème bi waaye 1650 mètres la ñuy daw laa ilaaha illallaah Auguste gi ci digg bi gis naa fas woo xam ni mën nañ koo jaawaleeg Auguste Matar noobu rek moo ci manqué yee biib jeeñ mbaadu tartar jeeñ bi mbaadu tartar moom lañ tuddee Rayane mii de bu tartare gaay duñ ko jàpp Auguste dem na yow gis nga Auguste Babacar Maar laa ilaaha illallaah ay li ndax mbaa jàmm la laa ilaaha illallaah Rayane dem na Rayane nag distance bee bari Rayane bu teel to sonn mën naa raw laa ilaaha illallaah Auguste dàq na Rayane course mbapat la du Auguste dëgg du Rayane dëgg waaye ñoom ñoo tuddee seen bopp fas yooyu nga xam danoo mën a daw Rayane dem na dàq nañu Rayane jox na leen distance boo xam ni mooy 555 mètres 557 mètres la leen Rayane jox fas wi tartar na Rayane dem na tartar na gars yi mënatuñ koo jàpp ay lii ndax mbaa jàmm la sama xel dem na ca fas ya ca peex laa ilaaha illallaah Rayane dem na Babacar Maar distance bi bari na lim leen rawee bari na Rayane li mbaa jàmm la te Rayane nag bàyyiwul Rayane a ngi ñëw Rayane bàyyiwul distance bi mu leen rawee kenn musu koo dégg Rayane nit ñaa ngi tàccu te Rayane bàyyiwul sonnul Rayane ñëw na raw na leen Rayane raw na mbapat Zoké bi yëkkati na loxoom Auguste Tawfekh Auguste lii kenn musu ko dégg